assessment, we know that the girl child's performance is very low. Then we come to know that it's because of their menstrual period of this in school. Some of them, even exam times, if it comes to them, they will not go to school. I was in the house, I was in the house, I was in the house. I was in the house, I was in the house, because I was in the house. So realizing that, that's why we follow this. The usable sanitary pad, you're gonna wash it and you can use it for like 3 years. But the single use pad, it's just you use it maybe 1 hour or 45 minutes, you change it and throw it away. Suma ñoy dama def fek suma friend ni gaay jangu ne lu bari fek ma jangu mako way depi bu mako amé nak dama dey ñoy school every day and anytime. Pad bi ak morso bu andal legi morso bu andal cotton la. Dan ko lem nga lemat ko pad bi mo nek ni nga dugal ko ci bir after ci soko dugale be pare nga jël dross bi mo nek ni nga ton ko so toné dross bi nga tek ko ci kaw after ci nga jël clip bi nga clip ko be nga xamné baxna nga sol ko after ci da nga ko faté su fessé da nga gëné dross bi after ci nga gëné clip bi nga jëlat benen nga fixat ko bi nga jël ko nga ñu nga def ko ci ndox bu tang bi nga baye ko fofu 1 minute soko gene nga tour ndox bi ni nga jëlat benen ndox bi nga def fa detol bi ak shampoo bi ak sabu bi after ci nga foot ko soko footé bam set ci bir ak ci biti nga wër ko ci naaj bi bam wow after ci nga wëri ko nga passé ko ci bir ak ci biti yépp nga lem ko comme noko usé won last time.